xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di professeur Amsatou Sow Sidibé di njiitalu kuréel gi ñu dippee la commission nationale des droits de l'homme daal dinay bind akub lettre juge d'instruction bi nga xam ne moom moo yore dossier Farba Ngom bi daal di am akub sàkkuteef bi nga xam ne kuréel gum daal di bokk ñoo ko koy daal di ñaan si li ni mel buñ sukkandikoo ci professeur Amsatou Sow Sidibé ci commission nationale des droits de l'homme bu mu daal di jiite ci réew mi di Sénégal ñooñee daal dina ñuy jébbal juge d'instruction bi nga xam ne moom moo chargé wu ci dossier Farba Ngom daal di koy xamal que ne commission bu mu daal di jiite njëkk naa daal di jot ci expertise médicale bi nga xam ne docteur Ousmane Dieye moom moo ko daal di amal ci jëmu Farba Ngom te ne ci expertise médicale boobee daal dina leen di xamal que ne kii di Farba Ngom état de santé am mayu ko ñu daal di koy denc ci kaso bi ba tey waaye tamit ne ba tey ci commission boobee nga xam ne moom moo koy daal di jiite ci réewu Sénégal te muy commission nationale des droits de l'homme daal dina ñuy daal di jot ci contre expertise médicale yi nga xam ne kii di docteur Papa Saliou Mbaye ak docteur Serigne Maguette Gueye ñoom ñoo ko daal di amal te ne ba tey ci contre expertise médicale yooyee daal dinañ ci xamle que ne kii di Farba Ngom état wu santé mayu ko ñu daal di koy tëj ci kaso bi donc ne ñoom nag lu ñuy daal di sàkku ci juge d'instruction mu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier moom mooy mu daal di jël ndogal daal di may kii di Farba Ngom akub liberté provisoire ndax ñoom ne jàpp akub nit koo xam ne état de santé am may ko mu daal di nekk ci kaso bi ne loolee droit de l'homme da koy daal di tere te ñoom ne ñoo fi teewal kuréel guy saytu droit de l'homme ci àdduna bi te muy ONU. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.